ñett mbokk yi ci mooy juróom yooyu ñuy wax ñoo xamante ni mujj bu ñaaw la ñuy am yàlla nañ ci yàlla musal ginnaaw ba ñu waxee bokkaaleeg dem ci njabarkat ak seetkat ak yu mel noonu ak sàggane julli ñetteel bi moom mooy mbokk yi ñu bàyyi ci xel mooy koo xam ne dafay lor ñaari way juram koo xamante ni day jooyloo ñaari way juram day tiital ñaari way juram subhanallah nekk fitna ci ay ñaari way juram moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne képp koo xamante ni sa ñaari way jur dañoo dund ak yow wala kenn ci ñoom ñaar fexewloo ba yàlla yërëm la ci dugal la ci aljanna nee na yow alku nga perte nga subhanallah moo tax yàlla wax ca surat al isra wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsana yàlla nee na ginnaaw boobu ñu waxee nañ ko wéetal moom rek jaamu ko sa ñaari wayjur na nga rafetal jëme ci ñoom donte ni say wayjur sax duñ jullit donte ni say wayjur sax ay yéefar lañ na nga rafetal jëme ci ñoom kon ku bëgg mujj bu rafet na fexe say ñaari wayjur mooy que ni nga sonn ci ñoom jàppale leen yërëm leen taxaw leen macha allah say ñaari wayjur avant ngay dem ci wayjuru keneen waaye que ni ñaan boo war a njëkk a wut mooy ci sa ñaari wayjur kon képp koo xam day jooyloo ay ñaari wayjuram koo xam da leen di sonal koo xamante ni subhanallah da leen di lor kooku noonu na xam ni mujj bu ñaaw moo koy xaar avant muy dee dina am problème bu rëy waaye mbugal bàmmeel te nag bés penc mooy gën a metti yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ yàlla musal ci mujj bu ñaaw ak mbugal bés penc allahumma ya rab